salaamaaleykum sëñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax tur bi naka la. maaleykum salaam tur bi Faly Ndiaye la. Faly Ndiaye. waaw nan nga gisee lamb ji Ama Baldé Modou Lô. waaw lamb ji ñu ngi ko gisee neex na am nañu contentement bu neex. te sunu mbër moom yaa ma gën a xam ñun xam nañ ko quoi ñun du nekk fii comme Ama Baldé loolu muy wax naan ay su ma teeloon gis Modou Lô du ma si yàq 100 francs du ma si perte taw. mais loolu xëy na waxu mbër la rek ak fu doolam fu mu toll ak affaire yi ak yaram bi xasan daal maanaam. mais Modou Lô ñun ñu ko yàgg a suivre depuis mbapat ba fii nii ñun xam na lu mu mëne ak lu mu mënewul. comprendre nga man moom lenn moom laa am lu ma koy ñaax rek làmb daa am foo xam te ne bu fa tolloo day laaj reculer quoi comme loolu noonu abal nag ay na nga dëggal sa bopp ak nangam ak nangam man waxuma pour mu daw génn saako wala dara mais maanaam da nga def ay déplacement wër ak moom mais bu doxee moom wër ak moom tuuti rek lu mu bëgg ci làmb ji rek moom moo ko moom quoi mais pas muy taxaw di appliquer loo xamante ni man mën naa ni ñaari combat yu mu perdre yëpp diggante Balla Gaye ak kii nu mu tuddee Bombardier dëggal boobu moo ko ñàkkaloo combat boobu quoi mais bu fekkoon dafa taxaw ni reculer di arrière dem di ñëwaat yaakaar naa ñaari lamb yooyu yëpp moo ko moom quoi mais sans daal ñuy ñaan suñu mbër jàmm di ñaan Ama Baldé jàmm di ñaan yàlla daal la 5 incha allah yàlla may ñu ndam. mais yéen noo leen koy waajalee yéen doomu Parcelles. ñu koy waajalee comme ko daan waajalee comme yenn combat yi rek comme ñu ko daan waajalee rek mais combat bi daal nekk loo xam te ne pression la daal si ñun ndaxte bëri nañ fekk ku nekk ndax pour man Ama Baldé nii tout tànk la daal. mais wóolu ngeen seen bopp. non c'est 100% kay. ñu pare nañ boor bépp ñu daal di ñaan yàlla bis bu jot yàlla suñu borom may ñu ndam rek si kàttanu yàlla ak mbaaxam loolu daal la ñuy ñaan quoi mais prêt pour Modou Lô rek moom man dama tëdd na loolu aw ma tiitukaay si benn côté quoi boo fa dëgg neex yàlla bu dee bëre mën na ko bu dee xeex mën na ko loo ko woo rek mu wuy si la te Ama Baldé daal dama moytul daal waaw yaa ma gën a xam daal na moytu jël tànku Modou Lô daal loolu daal sinon daal gémmi dina yaa ma gën a xam mooy loolu incha allah yàlla ñu yàlla may ndam rek. waaw soxna si kontaan nañ trop di leen nuyu yéen ñëpp waaw di wax ni combat bi moom di nga ko waaj comme ni ñu ko daan waajale yëpp coow li muy bëri yëpp Ama Baldé xam na kuy Modou Lô li muy bëri yëpp xam na kuy Modou Lô voilà. fan nga ko teg. ñoo yóbbu woon Modou Lô mbapat bi way yi nga doon dégg ñun ñii la woon ñun waa jàppoo yii la jàppoo bu Cambérène ñun ñoo yóbbu woon ñun ñii la man maay supporteru jàppoo bi nekk équipe nationale Modou Lô buy bëreeg Balla Gaye maa doon sol daraaji man ak keneen la ñu gën ko xam ci bundux kon ñun duñu ay como lu coow lii bari Ama Baldé xam na ni nekkul ci dara waaye Pikine xam na ni jàppuñ ci dara xam nga lu leen fi bàyyi at bi tàqalikoo ak ñoom billaahi wallaahi wa taala lu ni jonn kenn du ko jeex. waaw ñu bëggoon rek jour lamb gi noo leen di waajalee pour wàccaay demu stade ba. sango ba set xeeñ lu neex ànd ak sunu mbër mu tuus ñu bëgge lu neex ñu daan indiwaat sunu trophée c'est tout trophée bi sax fi lañ koy bàyyi ndax xam na ne dañuy dem kii noonu rek sport yooyu noonu rek. mais xam nga kuy dem di bëri ji moom da ngay dundee yaakaar rek. ban dundee yaakaar ñun ñu téye lu ñu moom nga man lan. ah bon. waaw yow Ama day yaru ñu jàngal ko bëre mu xeex ñu jàngal ko xeex ba mu daj ñoo ko ay magam ak i baayam du ñu wax de amat seen fi lañ ko dóor muy nelaw ba léegi mu ngi Pikine di nelaw fu ñu ko yóbbu sax mbaaw la dëkk ñun xale ñuy tëkku de waaye mago ñuy daana ok. waaw sëñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax. ñu ngi lay fay bu baax. ñu bëggoon rek nga wax diggante Modou Lô ak Ama Baldé noo leen di waajalee li nga xamante ne mooy lamb gi di waaj a ñëw le 5. waaw xanaa di ko pare rek kay moom di ko pare di wax Ama am na combat bu rëy nag na ko waajal waaw ndax xam nañ ni Modou Lô moom champion la te champion lay mës a doon moom te ku ko ñemee da ngaa fekk muy nelaw ñëpp xam nañ li mu mën mais xool bu wax jee bëri rek bu wax jeexee ñu dugg si biir géew bi ku nekk takk ngeem ku ne xam na ku nekk xam na lu Modou Lô mën Ama xam na li Modou Lô mën bu baax mais xam nga gis nit ñi ñu nefi nga nefi di wax loolu yomb na mais bu arbitre ne pirip si biir géew bi ñoom ñaar ba arbitre sifflé génn boobaa nañ xam li Modou Lô mën. li nga wax ni fan nga ko teg ndax da ngeen wóolu seen mbër wala lan. xam ki mu doon xanaa Modou Lô champion la te champion la yàgg doon champion la mos a doon ba doon roi des arènes xam nga ni yow roi des arènes cuune du ko doon da nga koy ñeme xare ko doo kaa doon champion la. ay champion rek la fi daan Ama daanu fi benn champion ban champion la fi daan du yomb si moom tamit am na laamu ju rëy non du yomb si moom. yow yaa wax loolu. man maa wax loolu waaw. tur bi naka la. Saliou. waaw Zal. waaw Zal rek ngeen ma xamee si Zal. waaw ok di la jaajëfal yow tamit. waaw sëñ bi ñu lay nuyu nan nga gisee lamb bi. waaw lamb yi li ñu si xalaat door ba mu tàlli rek. waaw parce que Modou Lô moo ko mën ñaari yoon. moo ko mën ñaari yoon kay. door ba mu tàlli rek. tey jii boo
waajalee li nga xamante ne mooy. waaw ñun pare nañ ñun dañoo pare nañ fépp nii. dëgg la. arbitre bi la ñuy xaar mu siffle rek ñu jàpp ko daan ko mu jeex. waaw. mais loolu day yomb de. bon day yomb baax na ba dimanche incha allah. ba dimanche incha allah. incha allah bu dimanche dina leer moo loolu dina ko daan ba tapp ko si ndel bi ni ko ba beneen. jógal nga day jóge. maa la wax loolu. leen wax ne combat bi moom si waa Pikine la diisee quoi. ci naka. waaw parce que instant ñu ñoo téye roi des arènes bi. instant ñoom ñoo soxla quoi. te ñun n'importe quel mbër bu gën a diis Ama Baldé daan nan ko si jël yëpp comme instant enjeu bi si ñoom la quoi instant ñoom ñoo yore wax ji ñoo yore mais instant daan bi si ñun lay féetee quoi loolu ñëpp xam nañ ko ñoom seen biir sax dañuy nax jéem a dalal seen xel rek mais xam na ne instant yi affaire bi ñun la quoi te instant yi waaw li ñu mobiliser ñun la daan bi ñun lay nekk waaw li si des yëpp ñun la quoi ñoo koy def ñoo koy mettil ñooy def yëpp dara du xew incha allah waaw di leen jaajëfal waaw di wax ni na ñëpp ñëw si discipline quoi loolu lañ soxla quoi ñun moom instant taluñu coow quoi ku xam ni waa Pikine xam leen si violence quoi di leen wax daal di mobiliser parcelle bi yëpp di leen woo si jàmm ak salaam di xam ne na lépp daal xam ni si fair play lañ woote quoi parcelle bi yëpp ñun daal dina ñëw daan ñun xam nañ suñu mbër day daan quoi xam nañ wóolu leen mooloo quoi kon wax jee fi ne rek mais ñun dajal Ama Baldé sens lan nga may quoi di wax ne Ama Baldé sens lan nga may te bu ñëwee du ko saisir incha allah di leen jaajëfal bu baax jërëjëf. comme ni ko gars yi di waxee rek di bàyyi ba dimanche rek waaw ñoo mun ñoo ëpp doole comme ni ko gars yi di waxee doo dégg naaja naan ñoo mun ñoo ëpp doole dóorum tàlli rek dóorum tàlli bu daanoo tàpp ko si ndel mu yóbbaale Pikine ñoo leen mun ñoo ëpp doole ñoo leen mun fuuf ëpp leen doole nag ñoo leen mun ñoo ëpp doole ñoo leen jiitu si làmb ñoo gën a xam ñoo leen gën a ñeme coonooy làmb. mais nit dina xam làmb parce que nga ñëw. waaw amaana suñu borom mooy maye ndam. mais ñun ndam li dafa nekk si ñun moo tax ñun heure bu ñu yeewoo dañuy yeewaale ndam. gis nga ko nii. moo yéen jéemuñu ko gis jéemuñu ko sax gis. da ngeen ko xentu rek. moo ñun ndam ne saa ñu yeewoo dañuy yeewaale ndam saa ñu yeewaale ndam ñoo ko mën fuuf. mais yéen loolu ngeen seen bopp de. ñoo si mën fuuf. waa ancien yi ngeen rangaleen xanaa mooy. lépp pour lamb ji la te bu waa Pikine bu ñëwul 6 heures du matin duñ dugg. arène nationale la nekk de mais bu ñëwul 6 heures du matin duñ dugg. bu ñëwul non loolu gars yi lay dalal seen xel rek. parce que sa waay ngembam chaque jour mu yeeg moom waaw. gars yi lay dalal seen xel rek pour gars yi mën a génnee seen xel te Ama nee na moom bu teeloon gis moom du si def ñaara la si wax du si def taw la wax moom moo yee wax loolu moom moo yee wax yooyu moo ko yee wax parce que moom xaalis booy lay dundee ñoo ko mën fuuf sax waaw. mais Ama Baldé dafa gëm boppam de. non gëmul boppam munu gëm boppam ba raw ñu. waaw munu gëm boppam xanaa da nga fàtte moo réew. non man damay laaj rek moom ponkalaayam boobu bu la nga jàppee dara da nga liggéey wu mu néewi. da nga liggéey wu mu néewi moo doon mu toll noonu mais loolu du doole du dara da nga liggéey wu mu néewi bilaa yow. da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu nga di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.